askan wu tëgate mi bëgg a dem te mënuñoo dem lii moo di xarxarmu capitalu Sénégal benn fan gannaaw njiitu réew mi Macky Sall jël dogal décrété li nga xam ne moo di couvre-feu ak état d'urgence waa ji ñu fekk ko ci rond-point Case ba mu ñu xamal ni suba ba léegi mu ngi fii te amul oto. waaw sëñ maa ngi lay ziar dëgg-dëgg tey temps yi Dakar métti na parce que ñu ngi nii ñun dañaa jógoon pour xëy ñu ngi nii mën nañu am oto nit ñaa ngi nii taxaw seen si garage bi kenn mënta am oto kenn mënta fexe ba dam oto yi nee nañ ñoom duñu eb parce que mënuñu eb parce que ñu ebee ñoom nee nañ buñ ko jëndee gasoil day jeex. jëwriñ ju ñu dénk wàllu dem géeg dëkk bi jël dogal tere oto yi doon yëpp juróomi nit fi mu nekk ni ñaari nit dong la ñu mën a yëpp mbir mi ñu mel nag bokk na ci di tax oto yi manqué ci Ndakaaru. benn oto bu dawee ñëppay daw songandoo ko benn oto yi taxaw te bu ñëwee day fees dell te obligé ngay dox di dem y a eu des mesures yoo xam ne bu ñu jël war nañu xool conséquences y a eu des conséquences démb torturé nañ ay nit ñoo xam ne ay nit yàlla lañ. askan wu xëy bëgg a dem seeni barabu liggéeyukaay tëgg témbe ci gaaru. askan wu tëgg témbe bëgg a dem te mënuñoo dem lii moo di xarxarmu capitalu Sénégal.